solaire moo koy doxal waaw tubaab bi ñëw nañ ci ñoo fi def lii symbole bi waaw sëñ Tuubaa ba mu ñu gisee ci géej gi maam Cheikh Rafal fii lañ ko fekk fii yëgal ko mu dem wuy ji sëñ Tuubaa teen bii bañ ko koy gasal nee na bañ gasee ba 70 mètres ndox mënta génn sëñ Mamadou Mbodj waxu ko suuf la jël jox leen bañ leen ko jox bañ ko ci la teen bi bët waaw teen bii mbóot la ku tële ñëwal fii ku mënta am doom ñëwal fii ku sa aajo tële mënta faju ñëwal fii Cheikh Rafal neen ku sa aajo nar a faju ku nar a texe du sa tànk du dëgg Daaru Bayre nitu àjjana rek a ñëw fii Daaru Bayre waaw Daaru Bayre nitu àjjana fii ñëw ku jëm safara du fa ñëw nit mën naa dëkk Thiès sax wala mu jege ko dëkk Pout wala yeneen dëkk wala 50 waaye ba mu taw wéex du ñëw fii nit mën naa dëkk ba Tamba bu fekkee day dund Cheikh Rafal mën na koo xéwale mu ñëw fii fii ay Daaru Bayre teen baa ngi nii kenn moom Cheikh Rafal Macky Sall ñëw na fi Macky Sall ñëw na fi 2012 ba mu fi ñëwee di ñaan lu suñu am di xarit dañu ko ñun suñu toolu maam yi lañ am boo demee boo ñaqee loo fa fas saa maam defar la ko 2013 la jël réew mi Sénégal ba mu ko jëlee li mu njëkk a defar mooy forage bi boo xoolee ne di nga gis forage bi la njëkk a defar fii defar na fi forage kon fii suñu am di xarit ne nañ fi taxalaate ay ndomb ak tànk boo bëgg ci yàlla ci àdduna loo bëgg rek ndomb ak tànk fii da koy taxale waaw ñàkk cee dem wóor Daaru Bayre Cees la ne Cees te képp koo xam ne nag bëgg nga sa aajo faju bëgg nga am ngërëmal yàlla ñëwul fii def sa ñàkk wala sa addiya alal jooyor ñëwul def moo xam kafe moo xam suukar lu mu mën a doon moo xam ceeb lépp loo xam ne ab dongo da koy soxla ñëwal indi ko fii Daaru Bayre waaw nga xool yow nga natt sa bopp ba nga ko defee ak ba bis bi dellu seet te sa aajo du faju mënta ne day faju fii Daaru Bayre kon noonu la demee kon yàlla yàggal Sëñ Amdi Xadi maam lamp mi fi teg maam lamp Daaru Bayre ak i rakkam ak i magam ak ay baayam yu ndaw ñëpp yàlla nañ yàgg waa Kawsara sëñ Cheikh Jëmb yàlla yàggal xam mboolem xalifa maam Cheikh Rafal yi sëñ Muntaxa yàlla gën ko fee yàggal wéral ko ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bii barki Cheikh Rafal waaw